lolu moy tax bi ci dess moy daw fitna daw fitna parce que wolof xamul ku togn ku fayu la xam dañ lay togn ñepp ni pat boy fayu ñepp amela ku ne di so wawa mom di fitna la nar ci deug mais waxna ko badafal demb fek muni me dafa am ño xamni dañu bëgg jaboliser daire bi maniko am nañu len ci jitu won ba fi 16 février passé lu ne wax nañ mako wax ko daire bi soxna fatima bi ma tuddé soxna kiné bi da lan jeki jeki joggé école gédé école maniko waw da ngeen wacc xat muni ma dédé maniko lutax muni ma fama don jangé dañ ma wax ni ma sa papa terroriste la soxna kiné mi bobu mu ngi am ñenti at di joy xaccit maniko siyan maniko demal nga jangé fexel ba sa mam mo raw sen mam sa mamat sax lay wax sa mamat mo raw seni mamat sa mam mo raw seni mam sa baye raw seni baye.